alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala ashrafil anbiyaai wal mursalin sayidina wa mawlana muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi ajmain assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñi ngi tàmbalee kàddu yi ci ab nuyoo ak ziyaar ak ñaan jëmale ko ci Cheikh Mouhamadul Muntaqa di ñaan sunu boroom bàyyi ko fi te may ko wér ba li mu yéenee liggéeyal sëriñ bi lépp mu mën koo def ni mu ko bëggee te nu ànd ko ak moom di yëkkati kàddu ci ndigalam mu ñëw jëm si ci jataay bu tedd bii ci barab bu tedd bii ci li nga xam ne moo tax ñu daje fi te mooy rek li taxoon ñu sos barab bii li taxoon ñu sos dëkk bi ndax Cheikhuna al Xadim radiyallahu anhu bi mu sañcee dëkk bi da ko ñaan mu doon daara la sañcoon kon Touba lépp daara la waaye fii nu toog nag mën nañoo wax ne mooy taal jàngu bi wala mooy mbaarum daara ji sëriñ bi dafa ñaan subhanahu wa taala wax dëkkam bii doon dëkkub xam-xam dëkkub jàng ak jàngale dëkkub dundal sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëkkub yar jaam ñi teg leen ci as-siraatal mustaqim ngir ñu mën a def i'laa'u kalimatillahi al-ulya kon sëriñ bi mi ngi yónnee ab nuyoom ak i ñaanam jëme ko ci mboolem ñi nga xam ne ñoo ngànk liggéey bi tàmbale ko ci jàngalekat yi di leen ñaanal di leen sant di leen soññ di leen ñaax tàmm teg ci ñi nga xam ne ñoo jiite université bi wala mu teg ko ci ñi jiite université bi jiite njàng mi buñ nee njàngum daara Cheikhul Khadim nag alquranul karim la ndax alquran mooy léppi sëriñ bi mooy alalam mooy am koomam mooy wéttalam mooy ndàmbam mooy ndonoom kanzil kitaabu wal xadiis wal adab laa jam'u fiddatin wala jam'u dahab waaye liggéeyam bii li koy dundal bi xidmatil kitaabi wal xadiisi yathbutu laa bi dahabil mawruusi nga xam ne léppam alxuraan la woon waaye sunu borom may ko nag ci anam yépp moom ko defe naa weeru koor bi ñu génn gën naa wone ni nga xam ne noonu la sëriñ bi moomee alxuraan waaye ni mu ko fonke woon ni mu ko daan dundale waaye ni ko sunu borom jàpp ndale mën nañ ko seede fii ci dëkkam bii ci Touba mën nañ ko seede ci mboolem barab yoo xam ne jabatu sëriñ Touba ñoo fa nekk waaye xasaa itam yii nag nga xam ne moom lépp génnul wéetal borom bi subhaanahu wa taala tudd borom bi subhaanahu wa taala jox ko màggalam wéetal ko jox ko dayoom jox ko wàccuwaayam waaye julli ci sangam bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne yàlla moo wax ne nañ julli ci moom inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima waaye di ko tagg nag di ko tagg yoo xam ne mën nañoo wax ne kenn mësu koo gis lu toll lu mel noonu waaye Cheikh Mouhamadul Muntaxa wanewaat ci dayob sëriñ bi waaye maggaayu xasaay yi ak seen wàccuwaay ci ni muy dundale koor gi ci al mashrab as-safi bi nga xam ne mooy am fii ci kër sëriñ bi kon loolu day wane ne sëriñ bi ñaar yooyu yii ñooy ndonoom mooy alquran ak sunna te li ko taxoon ne ñëw rek ba mu jógee la ko leeral wax ne bil mustafa nawaytu maa yujaddidu sunnatahu al-gharra wa ili ahmad kon lépp lu wuuteeg njàngalem sallallahu alayhi wa sallam loolee du mbirum sëriñ bi kon daara ji daara alquranul karim la alquran nag mooy ndambil xam-xam yi nga xam ne mboolem xam-xam yi ñoo nekk ci biir moo tax daara alquran ji macha allah waaye majalis bi nga xam ne nag mooy tax ñu xam alquran jooji yi mu ngi koy jëfandikoo muy bataaxal bu nu borom bi subhanahu wa taala yónnee nu war koo càmbar war koo décortiquer war a xam li ci borom bi digle ñu fas yéene koo jëfe li mu ci tere ñu fas yéene koo bàyyi waaye ñi xewoon démb ak bërki démb subhanahu wa taala nett li ñu ko ngir ñu mën cee sukkandiku ba xam nu ñu nekk tey jii nekkin mu gën a rafet waaye nag ëllëg ñu mën a waajal sunu bopp ëllëg kon daaree alquran la daaree xam-xam la mboolem xam-xam nag yu am njëriñ bi sëriñ bi waxee ne mboolem xam-xam yu am njëriñ bi wax ne nañ jàng dafa wax ne nañ njéetal xam-xamu tawxiid te teg ca xam-xamu fiq mooy xam-xamu sharia te xam-xamu tasawuf mooy al ihsaan waaye nag wa kullu ilmin bi manaafi'a yi fi
kal aqdi wal fiqhi wa ka tasawufi wa kulli ilmin bi manaafi'a fi loolu moo tax mboolem xam-xam yu am njariñ ñu di ko fi jàng loolu nag moo na fi dajale tey jii Cheikh Mouhamadoul Mountakha wax ne barabub jàngukaay la boo xam ne sëriñ bi da ko ñaanoon ba borom bi may ko subhanahu wa taala lil Mustafa wala bil Mustafa lii banal quddusu madrasatan biha yasulul ada wal jahlu wal kabadu moo tax bépp xam-xam bu am njariñ sëriñ bi waajaloon ko ci nekkam ku ne xam na ne moom ab jàngalekat la woon waaye ku fonkoon di téere la ku fonkoon jàngulu la fii ci penku jumaa ji rek nettali nañ ma ne teen boobu yi fi ne ay téere la fi sëñ bi dencoon te booba dencukaay yombul waaye téere yoom jëndulu woon wax ne dama bëgg sama barab boobu yi sama daara jooju bu noppee ñu dafa jëfandikoo téere yii yàlla dogal yàggaayu jamono sëriñ bi nekk njaareem at yu mu fa ne ñëwaatul Touba waaye xam ngeen ne Touba yi max dafay bari téere yooyu dafa dem ba maxe waaye nag fonk bëgg-bëggu sëriñ bi ak xam ne lu mu mas a ñaan suñu borom defal na ko lu mu laal suñu borom def na ca barke fa lañ gas teen boobu bii ci wetu barab penku barab bu Cheikh Abdou Khadim Mbacké ay téere la fi sëñ bi da dencoon mën nañu wax ne bibliothèque la woon boo xam ne sëriñ bi daa waxoon ne sama daara ja laa bëgg ñu di ko fa jëfandikoo kon sëriñ bi yàgg naa bàyyi xam-xam lii waaye nag ñu xool doxinu liggéeyu sëriñ bi xoolal bibliothèque maktaba bii Cheikh Mouhamadoul Mountakha di tabax fii ci biir waaye la ko jiitu maktaba bee Cheikh Abdoulaye Lahad defoon ci penku jumaa ji ak yeneen makatib bi nga xam ne moo nekk ci yoonu murid ak fu nekk fa sëriñ bi kon lépp lu sëriñ bi mas a bëgg rek suñu borom defal na ko lu jamono gën a dox loolu la gën a feeñ gën a fés gën a yaatu barab bii misaal la ci ku xool ca daara yu njëkkee nga xam ne moo fi nekkoon muy dox njabootu sëriñ bi taxawaloon ko tàmbale ci Cheikh Mouhamadoul Moustapha waaye jaar ci daarul maarif jaar ci kër njabootu sëriñ bi nga xam ne sax jotul ñoo toogee toogaay bi ba yegg si tey Cheikh Mouhamadoul Mourtada Cheikh Abdoulaye Lahad mi da doon barab bii waaye Cheikh Souhaïbou daaraam a ngi fii jege daarul minan kër Cheikh Mouhamadoul Bachir nga xam ne koo xam-xam danga ko tudd minanul baaqil qadim loolu yi mooy wéy ba yegg si nag ci Cheikh Mouhamadoul Mountakha mu taxawal barab bii waaye ku fi nekk xam nga ne gàttanduk Cheikhul Khadim radiyallahu anhu am na ci barab bi mu def ko nag mu yitteem di ci soññee waxtu bu ne waaye wax ne bépp xam-xam buy jariñ nit ci àdduna ngir mu mën a taxawaay yi tax borom bi subhanahu wa taala indi ko fi waaye di ko jàppandal mu mën a waajal ëllëg nañ ko fi jàng loolu moo waral solo jotaay tey bii ñu war a tàmbali liggéey bu am solo boo xam ne kon sëriñ bi nee na mi ngi joxe ndigal ñu tàmbali ko waaye di ñaan ñu tase ci ak tawfiqi sëriñ bi sunu borom nangu ko boole ko ci liggéey yam gën a gërëm waaye boole ci gàttandu gi nga xam ne waxtu wu ne mu koy wane ci gàttandu gi nga xam ne gàttandu na ko Cheikhul Khadim waaye nu nit waxtu wu ne ñuy gën a gis li nga xam ne sëriñ bi ñaanoon na ko borom bi subhanahu wa taala ba noppi wax ne defal na ko ndax war ma jëm jox yàlla wéetal gi mu ko wéetal kennal gi mu ko kennal xam gi mu xam ne moom subhanahu wa taala rek mooy def mooy dindi moo man moo tax buy wax ak moom day ñaan waaye lu muy jëfandikoo ñaan lu ci bari sunu borom defal loolu mën na ma wax sax lépp sunu borom defal na ko ba noppi te loolu barab bii doy na ci misaal bañ ko tàmbaleeg léegi bi ko Cheikh Mouhamadoul Mountakha yëkkatiwaat ak léegi ak fii mu yegg xam nañ ne loolu ak gàttandu la boo xam ne sunu borom moo ko defal sëriñ bi kon sëriñ bi ci ndigalul Cheikh Mouhamadoul Mountakha ñu ngi tàmbali liggéey bi di ñaan di sant nag ñi fi nekk te di leen ñaanal di leen di ko tàmbalee ci ñi nga xam ne ñoo fi nekkoon naka jekk ci liggéey bi ba sunu mbokk yi ñëw xam naa ne yéen a ngi soog a toog ak ñoom waaye naka jekk nag ba liggéey bi yëkkati kook léegi noonu ñoomu ko àndoon seen loxo mos ci jóg doon ci def liggéey yu rëy waaye ay tënk moo taxoon ba nii ñu ci mën a ñëwee nag léegi mënuñu ko woon waaye léegi alhamdulilahi rabbil alamin ku ci ne fa nga nekkoon doon fa liggéeyal réew mi doon fa liggéeyal askan wi doon fa liggéeyal sëriñ bi ndax lu waaye def ci askan wi sëriñ bi nga ko defal ndax moo jaboote ñëpp waaye ba ñu xawee yeewu ko ca loola rek dañu daal di fëx lañ daal di def jawal si liggéey bi kon ñu ngi leen di dalal jàmm di ñaan di tax ñu ñëw fi ak li ñu séentu ci ñoom lépp ñoom ñi ñu fi fekk te nekkoon fi àndoon kook ñoom sunu borom defal na ko ci barkeb sëriñ bi asalaamaaleykum wa rahmatullah